déglu booy la ak Oustaz Cheikh Gueye sunu Oustaz sunu jëwriñ mu defal ñu ay taaliqaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni Oustaz Diba jërëjëf bett nga ma lool sama xol dafa fees ci tari mi xale yi tari fi ma toog ma am lu ma xalaat fi ma toog léegi ma am lu ma xalaat mu xaw ma jooyloo mooy ni yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ni yowmal qiyaam am na doom waajur yoo xam ne dañuy xool seeni mbir ba ni àjjana lañ jëm dañuy xool seeni mbir ba ni àjjana lañ jëm bu ko defee ñu ommat leen ñu war a dem àjjana waaye doom ji dañ ko sàgganee woon xamutoon dara mu gis baayam ñu ngi ko ommat jëmee àjjana mu jooy ne baay ne yàlla man nag ndax moom feneen la jëm mënul topp baayam mu ne baay mu ne yàlla ne ko sa baay àjjana la jëm yow nag feneen nga jëm mu jooy ne moo ma juróon de moo nekkoon sama kilifa moo ma sàgganee woon bu ko defee yàlla ne waqifuhum fa innahum mas'uluun taxaw loo leen ñoom kat am nañ responsabilité boo xam ne dinañ leen ko laaj ndax dañ koo sàggane woon su boobaa loola beneen mbir la ma xalaataat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni dinañu ommat doom mu jëm àjjana bàyyi ja jëm ci safaan ba yal nañ ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su boobaa doom ja gis baayam jëm feneen moom mu jëm àjjana mu taxaw jooy ne yàlla yaa ngi may teqaleeg suma baay ne yàlla yaa ngi may teqaleeg suma baay su boobaa ñu xool alquran ja nekk ci dënn doom ja ca lay ramm baayam su boobaa ñu xool ci alquran ja nekk ci dënn doom ja ci loolu lay ramm baayam sama xel daj loolu ma ne jotaay bi yal na mel noonu yal na doom yi nekk doom yi ramm seen baay yowmal qiyaam mbokk yi alquran diis na diis boo xam ne yàlla nee na su ma ko wàccee woon ci doj yi ñu fett ñu toj duñ fa taxaw law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian yàlla nee na dafay toroxlu ne toroxlu ci kanam yàlla yàlla nee na du yem ci toroxlu boobu waaye dafay fett di tojotoo yàlla waxaat feneen ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal ñoo jël li nga xam ne mooy amaana mu nekk kóolute wóoluwuñ ci kenn yàlla mu ne ñu jël ko di xool ku ko mën a gàddu nee na ñu testé asamaan ne ko ndax mën ngaa gàddu amaana bi mën ngaa gàddu kóolute bi mën nga koo garder asamaan daal di am ñeewant daal di gàntal ñu jox ko suuf ne ko ndax mën ngaa gàddu kóolute bi di alquran di lislaam mu am ñeewent mënu koo gàddu mu ne yàlla mu ne ñu jox ko doj yi gaaral ko doj yi ne leen ndax pare ngeen gàddu loolu asamaan ak suuf ñëpp xam nañ ne ñoo ëpp doole doomu aadama ak doj yi ñoom ñëpp yàlla mu ne ñoom ñëpp ñu wane seen ak ñeewent wane seenu ngant ne yàlla ñun kat loolu mënuñu koo gàddu yàlla mu ne fa xamalaha al insaan doomu aadama nit ak jinne ñëw ñoom daal di koy gàddu nit ak jinne ñëw daal di koy gàddu waa naka la yàlla di joxe responsabilité bu toll ni alquran amaana bu toll ni l'islam te l'islam alquran mooy l'islam ndax l'islam boo ci génnee alquran lu ca desati dara desatu ci yàlla mu ne doomu aadama ñëw ne moo ko gàddu kon tey ñun ñu ñëw bëgg a sàggane alquran ñu ñëw bëgg a sàggane alquran may amaat kàddu mbégte di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy Mame Thierno Ka dañu lay ñaanal duñ la tagg dañ lay ñaanal ñaan yàlla guddal sa fan may la wér-gi-yaram yàlla ubbil la buntu xéewal yi
li nga mébét ci lu baax yaa ko xam yal na la ci yàlla jàppale waaye lii moom bokk na ci mébét yi gën ci mébét yi ubbi foo xam ne nii defuloo fa dara utoo fa bitik mu nekk commerce utoo fa place di fa liggéey utoo ci dara waaye da nga ni dama bëgg rek xar xol yi def ci alquran loolu amul lu ko gën a màgg ci kaw suuf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran ba pare wëlbatiku di ko jàngalewaat wëlbatiku di ko jàngalewaat kon kooku nga xam ne nii jàngalewul alquran de waaye jàppandal na xale yi pour ñu jàng alquran mu jàppandal leen ku leen di jàngal alquran kon kii jàngale alquran ki nga xam ne dañ ko jël oustaz Khalifa ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la ñaanal yàgg nga ci dëkk bi te lu baax rek nga fi nekkee mooy xar dënn nii di ci def alquran yal na la yàlla fay yàlla taxawu la yow tamit ma ne su fekkee ni yonent bi nee na kii jàngale alquran jàng ko ba pare di ko jàngale kooku moo gën waaw damay laaj ki nga xam ne nag kooku moo ko jàppandalal ki muy jàngal moo ko jàppandalal mu mën a jàngale kooku kon nan la war a mel kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ñu fexe téere yàlla bi ñu fonkaat ko bu baax muy alquran bi xale yi li ñu fi tari mi sell na tari mi rafet na alquran ci man amul lu tuuti gis nga fatiha bi nga xam ne mooy première saar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy julli te jànguloo ko sa julli baaxul bu ko xale taree wala bu ko mag taree dañ koy xeeb bu ko mag taree wala xale taree ko dañ koy xeeb te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy julli te mënuloo ko te jànguloo ko sa julli baaxul sa julli baaxul waxul matul de sa julli baaxul kon ndeke fatiha boobu dara gënu ko màgg ci alquran ne alquran lépp a màgg ñu bañ cee xeeb dara li ci xale bi tari mu jëm ci kaw ak li ci nekk ci suuf lépp ñoo tolloo di wax ne kon nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax te xam ne alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay ñëw di ramm ay gaayam beneen bi mooy gis nga ki mokkal alquran yowmal qiyaam sax moom nu muy duggee àjjana moom rek moo am loolu mooy koo xam ne dañ naan ko jàngal di yéeg di dem àjjana ñu tegal àjjana nekk ay escalier muy yéeg wala mu nekk ay daraja muy yéeg ñu ne ko gis nga aaya bi nga mujjee mokkal bi nga mujjee jàng foofu mooy sa kër ci àjjana waaw ku mokkal alxuraan yëpp kon yow fooy nekk topp ku mokkal xaaj bi fooy nekk kon ku mokkal benn saar sax na la wóor ne di nga dem àjjana kon waruñ ko foye waruñ ko sàggane mooy sunu diine mooy sunu adduna mooy sunu alaxira yonent bi nee na woon képp koo xam ne da ngaa bëgg am adduna da ngaa bëgg sa adduna neex sa adduna rafet yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne na nga fa alayka bil quran na nga jàpp alquran saxoo alquran di ko jàngate di ko jëfee képp koo xam ne da nga bëgg alaxira yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bëgg nga sa alaxira rafet nga dem àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa alayka bil quran dénk naa la alquran jàppal alquran nga bëgg àdduna yonent bi ne la dénk naa la alquran nga bëgg alaxira yonent bi naa la dénk na la alquran nga bëgg àdduna ak alaxira nag am leen ñoom ñaar àdduna neex alaxira neex yonent bi ne dénk naa la alquran tamit kon alquran rek moo mën loolu leneen mënu ko mooy benn téere boo xam ne boo ko ubbee di jàng rek tàmbali ngaa jaamu yàlla beneen téere boo jàng yaa xam sa yéene lan la waaye alquran moom boo ko ubbee di jàng rek tàmbali ngaa jaamu yàlla yonent bi nee na xaraf boo jàng ñu bindal la ci tiyaaba loolu alquran rek moo ko am kon ñu gën a góorgóorluwaat gën a feddaliwaat li nga xam ne moom mooy pas-pas yi gën a sellalaat li nga xam ne mooy yéene yi te alquran ñu fexe génnee suñu poos yi li ci ne fexe koo def ci téere yàlla bi fexe koo def ci téere yàlla bi nañu jaral ndax moom rek moo mën a indi meññetam àdduna moo mën a indi texeem alaxira kon ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy alquran ustaas yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax sama mbokk ustaas ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontaan ak mbégte bu baax a baax di wax na jotaay yu mel nii yal na fi sax yal na fi yàgg yal na fi bari jërë ngeen jëf ustaas salaamaaleykum wa rahmatullah